asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp xam naa ñu tënk ay kàddu yu gàtt rek ci ay kàddu sant ndax comme ni ñu ko defee woon daaw rek baaxoon nañ bu ñu ñëwee ci bis bi ba liggéey bi mat ñu daje ak sëriñ bi maanaam santante waaye itam soññante kon ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu mbokk taalibe yëpp te jiital ci nuyoo bi sëñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ di suñu sëriñ di suñu kilifa ñu di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex bu baax defal ko gudd fan ak wér ba ànd bi nga xam ne yàgg nañ ko ànd ak moom te lépp jëm ci lan ci maanaam fexe ba ñun ñëpp ñu tege ci yoon wi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëggoon te kenn ku ne ci ñun xam ni tam mi ngi ciy bay waaram ci kéem kàttanam kon loolu ñu ngi ko ci ñaanal suñu borom kàttanal ko guddal fanam kon di sant nag mbokk taalibe bi yëpp ndax damay faral di wax ni sëriñ bi daf maa jiital ci yéen waaye man tam damaa wëlbatiwaat jiitalaat yéen ñëpp damaa jàpp ni liggéey bi ñun ñëpp ay jëwriñ lañ ci ndax kenn ku ci ne yaakaar naa ku ci xam li la war rek nga nekk ci jëwriñ nga ca la nga nekk kon maa ngi leen sant bu baax di sant mbokk taalibe bi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi te sëriñ bi saa su wootee jaarale ko ci ñun tamit ñu soññi leen ñu am ci Pastef ba liñ ci bëgg ñu am ci lu kaw njort ba ci mboolem liggéey yi nga xam ne moom la daara ji def waaw kon màggal gi nga xam ne moom màggal Soxna Faty Dia nga xam ne amuñu lu dul moom Soxna Faty Dia doon suñu buntu Sëriñ Tuubaa ni ma ko waxoon rek ndax Sëriñ Tuubaa moom yaatu na lool waaye kenn ku ne am na buntu boo xam ne ci moom nga ci duggee ñun nag suñu borom dafa ñu tawfeex bañ bokk ci njabootu Soxna Faty Dia Mbàkke muy taw Sëriñ Tuubaa kon ak njabootam lañu yàlla booleel rawatina Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moom la ñu àndal kon bis bi itam dafa doon bis boo xam suñu bis la muy bis boo xam ne buñ war a fonk la ndax dañuy faral di wax ne màggal ñaari yëf la mooy fàttaliku ak ñaan fàttaliku kilifa yu tedd yooyu seen i jikko ndax comme yaakaar naa waxtaan yi ko jiitu yëpp te yaakaar naa sëñ bi def ci am solo ñun ñëpp dégg nañ maanaam Soxna Faty Dia misaal mi niñ ko misaalee ak jikko yu nekkoon ci moom loolu nag dafa war a soññ kenn ku ne ci ñun ñu xam ne màggal si wun rek ngir dañoo màggal si waaye dañoo màggal si ngir roy ci Soxna Faty Dia ci ay jikkoom kon loolu nag ko kenn ku ne bàyyi xel beneen bi tam mooy ñaanal soxna si ñaanal suñu bopp waaw ñaanal soxna suñu borom doolu koy leer fa mu nekk ñaanal ko suñu borom doolu ko ngërëm fa mu nekk waaye tamit ñaanal suñu bopp ndax bisub nitu ku baax bisub ñaan la kon lépp lu ñu fi jàng ci alxuraan ak xasida ñu ngi ñaan suñu borom barkeel ko te nangu ko te lépp lu ñu fi ñaan tam suñu borom nangul ñu ko waaw kon ay kàddu cant la rek jëmale ko ci mbokk taalibe yi ñi nga xam ne ñoo doon taxaw liggéey bi ndax liggéey bi moom yaatu na lool ñi am seen alal yi nañ seen alal joxe ñi am tawfeexu mën a jugee Dakaaru mbaa Mbàkke mbaa Touba mbaa feneen ñëw daje fii ñëw nañ ñi nga xam tamit xëy na am nañ gàllankoor tamit day mel ne ñun ñi teewaale nañ leen rek kon képp kuy dégg suñu kàddu te bokk ci daayira Matlabul Fawzeyni xamal ni ñu ngi lay sant di la gërëm moo xam teew nga moo xam teewoo ndax xam nañ xataay jamono bi ak yitte yi waaye yéene yëpp xam nañ ko ndax suñu Musaa moom lépp lu mu woote wala lépp lu mu nekk li wérte woon mooy mbokk taalibe bu ko yëg maanaam dañ ci def sa yitte jëpp ndax loolu moom moo ñu ko ji ci ànd bu rafet bi mu ànd ak ñun muy ànd diggante taalibe ak sëriñ waaye dafa dem ba doon ànd mbokk ndax am na loo xam ne dépassé na taalibe ak sëriñ may ànd mbokk la moom ku ci ne kenn ku ne mën nga ko misaal sa bopp maanaam kenn ku ne dafa laa mbokkoo ndax boo amee lu neex mu teew soo mel naqari mu teew soo ko woowee jot ko waaye boo ko wóol tam mu woo la xool ci li nga nekk lu mu la mën a dimbalee moo xam ci xel la moo xam ci ndigal la moo xam ci maanaam xamal la sa diine dina ko def kon loolu romb na taalibe ak sëriñ yaakaar naa ñun ñi nekk ci keppaaram lu mu bon ajjuma bu ne dana waxtaan ak ñun loolu nag yombut ndax nit da nga am sab sëriñ moom màggal ba màggal nga koy ziare maa nga am sab sëriñ lu mel nii nga koy gis waaye koo xam ne ajjuma bu ne mu waxtaan ak yow ci sa diine wala ci sa adduna wax xamal la loo xam ne xamoo ko woon loolu yaakaar naa yombut boole ko nag kenn ku ne nam lay taxawoo kenn ku ne mën ngaa jël si bu ñu joxoon ku ne kàddu gi mën ngaa wax foo jaar ak sëñ bi foo xam ni ci sa wàllu yitte adduna la tamu taxaw la ci kon loolu la ñu doyee kilifa ñu koy ñaanal bu baax suñu borom kàttanal ko bu baax a baax jotaay bi nag comme ni ñu ko baaxoo defee rek lii dafay am solo ndax kilifa gu ne war nga dajale sa njaboot di waxtaan ak ñoom te sëñ bi ko fonk loolu la day faral di wax ni saa suñu dajee mun naa kon nag ñu dénkante bala ñuy tàqali ko kon lii buñ ko xeeb xam ni jotaay bu am solo la te lépp lu fi roote tamit ci ay kàddu yu baax ay ndigle
ku ci ne nga bàyyi ci xel te xam ne sëñ bi moom li ko amal solo yàgg na ko wax yàgg naa wax ni man quantité amuluma solo waaye qualité moom amal solo waaw ndax quantité mooy nga wax loo xam ne tey jii ñëpp naan sëñ bi li ma wax waaye li am solo mooy maanaam fexe ba wax loo xam lu jariñ nit ñi la fexe ba ku gis nituk sëñ Moustapha mu gis nit ku baax nit ku yiw nit koo xam ne ku ko gis maanaam gën a joxaat waruma yoonu murit ndax loolu damay dégg fa sëñ bi di ko faral di wax di wax ne man su ma sañoon ku ma àndal ku nekk ku la gis gën a fonkat sëñ Tuubaa maanaam ku la gis ci yow ab julit gis ci yow ak taalibe kon loolu tamit ñun ñi nga xam dañuy tuddoo sëriñ bi te ku ñu gis xam ne ci waa sëñ Moustapha Pakal lañ bokk ñu gën a bàyyi xel loolu xam ne sëriñ bi wax dëgg yàlla li muy sonn ku jég bëccëg mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ci moytu ku tooñ góorgóorlu ku ci am melokaanu murit saadix mooy am melokaan bi gën a rafet kon loolu daal mooy kàddu yi di sant ñëpp nag ñi teew ak ñi teewul di sant soxna yi nga xam ne tamit ñoo nekkoon ci liggéey bi rawatina waa kër sëñ Xaasim nga xam ne at mu nekk ñoom ñooy taxawu wàllu añ beeg lépp ak la cay ànd kon ñoom ñu ngi leen di sant di jaarale cant gi ci sëñ Xaasim moom tamit daanaka cant soññee la rek ndax daa doon jëwriñ ci liggéey bi ma koy faral di wax ni ko yow yaay jëwriñ ci ndax moom bu ñuy wax taalibi sëñ Moustapha yaakaar naa ne mooy taalibi sëñ Moustapha bi njëkk kon kooku tamit taxawaayam rafet na lool ñu koy sant di ko gërëm di sant góor yàlla yi di sant soxna yi kon loolu daal mooy kàddu cant yi mu bëggoon yëkkati li ci des nag moom dañ koy bàyyi ak sëñ bi rek mu yëkkati kàddu cant gu gën a matale ak kàddu soññee yi jëmale ko ci mbokki taalibe yi kon ñu ngi jéglu li ngi leen jéglu baax a baax kon ñu bàyyi sëñ Moustapha mu yëkkati ay kàddu bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen ndokkeele ci bis bu tedd bi ñu daje fi li ñu fi dajale it di fàttaliku soxna su tedd soxna su baax soxna soo xam ne royteef la ci képp ku dib jullit rawatina kuy ab taalibe Sëñ Tuubaa su ma waxee ku dib jullit mooy jëfi jullit yoo xam ne ñu ngi koy sàkku ci ab jullit bu baax soxna yi bàyyi nag may dégg lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku ci ab jullit bu baax rawatina jullit bu jigéen boo ko gisee wala nga dégg ko da nga xam ne ma nga ca rawatina lépp lu ñuy sàkku ci ak taalibe Sëñ Tuubaa boo ko gisee da nga ca gis loola kon nag tey bu ñu dajee di ko fàttaliku ñu ngi ñaan mbooleem ku fi ñëw suñ borom faj say aajo zahiran wa batinan yokku la ndimbal yokku la xéewal ku ci amoon yéene ñëw te mënu ko it ñu dugal ko ci biir ñaan googu suñ borom dugal ko ci ndax dana fay ki yéene woon te mënut dana ko fay jëfi dana ko fay yoolub ku jëf kon yal nañ ñu dugal ñu ci biir ab liggéeyam daal loolu buñ ko defee xam naa danañu sant bu baax kaddu yi ñuy yëkkati moom mën naa bañ a gudd waaye kaddu yi sant lay doon ak kaddu yi soññee kaddu yi sant yi mooy ñii fi nekk ñëpp ñu ngi leen di boole ak cant gu matale ak ñi fi nekkut ndax man li may sante yàlla mooy ay mbokki taalibe yoo xam ne wax dëgg moom tawfeex laa naan moom lañu ci suñ borom defal waaye bari na ci ñoo xam ne nga gis ci ñoom lu la naqari lool bam lay jaral nga di ca sonn suba ak ngoon bariwu ci ñu ci bari mel na ni xam nañu aw yoon ku ci nekkut ca yoon wa it bëgg na caa nekk yal na suñu borom dimbale ñun ñëpp bañ bokk te bu nekk ci yoon wi di sant it beral ak cant soxna yi ay jàmbaar lañ lool wax dëgg yàlla ndax ni ma koy waxee rek mooy nit it léeg-léeg da nga ko liggéeyloo mu lay liggéeyal liggéey boo xam ne da koy defee ak ñàkk pexe waaye ñoom ñii koo ci gis ñoom ñi nga xam ne suñ njaboot lañ su ma waxee suñ njaboot lañ
sëñ Cheikh Fall moomee moo nekk ca bopp kër ga yilif njaboot ga moom ak ay rakkam waaye yemuñ ci ñoom ñooñee nga xam ne suñ njaboot lañ waaye seen dëkkandoo yëpp dañuy àndandoo bu bis bi ñëwee ñu àndandoo ànd ak liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey loolu it nag dañoo xam li ñuy def rek ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa moom rawatina taawub Sëñ Tuubaa nga di ko liggéeyal waa mi am xel da nga ca sonn dañuy dagg seeni yitte jël seeni alal jël seenu ñaq def ca kon ñoom it beral nañ leen ak cant gu xam ne amutub yemukaay wax dëgg yàlla suñu xol sedd na bu baax a baax gis nañ ñi sonne ci taxawaay yi gis nañ ciy sonne bokk yi fi ñëw yëpp it ñi ay bokk lañ ñi ay wëllëre lañ ñi ay taalube lañ waaye lu mu ci mën a doon benn taxawaay bi moom benn bi la mooy ñëpp sàkku si ngërëmul yàlla sàkku si aw yiw moo leen fi andi yàlla nañu ko suñu borom defal ñun ñëpp kaddu yi may soññee waat muy ñun ñii fi nekk ak ñi fi nekkut kuy dégg ak koo xam ne amaana da nga jot ci kaddu yi mooy ñu xam ne daal yàlla ba mu ñuy sàkk jaamu yàlla moo taxoon mu binduñu kon nañu gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla nag suñu borom day wax ne dang may xam bala nga maa jaamu bu ngeen ma xamut wala boog waaw bu ngeen ma xamut naka ngeen may jaamoo na ngeen ma xam door maa jaamu ndax bu ngeen ma xamut du ngeen ma mën a jaamu kon loolu li muy tekki mooy jullit bu nekk war naa fexe ba lum woyofal mbirum diineem na fexe ba xam la munta ñàkk ci moom Sëñ Tuubaa mi suñu yaakaar bari na fu mu ko wax mooy jullit bu nekk farata la ci moom mu xam lu la munta ñàkk ci moom li munta ñàkk ci ab jullit mooy na xam nu ñuy jullee na xam nu ñuy laabe na xam nu ñuy bu ñu waxee nu ñuy laabe mooy nu ñuy jàppe ak nu ñuy sangoo ak nu ñuy jëfandikoo yi nga xam ne farata la ci nit ki mu mënu koo ñàkk lu mel ni woor ak aj màkka ak natt asaka ak yu demee noonu bu ñu fexee ba xam loola fexe ba di ko jëfandikoo xam gi it kenn ku nekk lu la yitteel mën nga koo xam danaay faral di ko wax ku góorgóorlu ci xam nu ñuy jullee am na loo xam lu gën a jafe yaakaar naa bari na koo xam ne tey jii munta mokkal aw saar bu ñuy jullee te boo ko laajoon benn équipe bu football mën naa xam fukki nit ak benn ña ca nekk ñëpp mën na leen a xam fañ dëkk xam seen cosaan loolu la ko xam diine ko gën a yomb kon mooy yitte ji rek boo ko laajoon fii am mbër mu mën laa wax ñaata bëre yii lañ ko daan yii la daan ak yu baree loolu nag kon mooy nit ku ne daal lu ko yitteel rek bu ca góorgóorloo mën na koo xam man daal maa ngi soñña ci ñu fexe ba xam suñuy farata te buñ ko xamee ñuy góorgóorlu ci di ko jëfee fexe it bay góorgóorlu ci ni ko Sëñ Xaadim waxee léegi rek man loolu lu ma yitteel la taalibe Sëñ Tuubaa daa war a fexe ba fu mu nekk ku ko gis xam ne kii taalibe Sëñ Tuubaa la fan yii jàll dama ko doon joxe am misaal am mbokkum taalibe mu ma woo ne ma man de sa wax ji nga wax de moom danaa ci bàyyi xel bu baax a baax te bari na it nag loo xam ne gis naa ne def na ko ci man mooy fexe ba daal fu ma nekk danaa bàyyi xel ne man mii taalibe Sëñ Tuubaa laa loolu lu am solo la mooy foo nekk bàyyi xel ne taalibe Sëñ Tuubaa nga tey jii ku fekk nit mu nekk ci mbedd bi soppiku ñu gis ko dem gëstu ko ba ne kii ab murit la booy boo mu xam ne mi ngi gàkkal derub yoon wi ndax loolu méngoowut ak lu ñu war a xamee yoon wi tey jii da nga gis nit koo xam ne buñ ne laa kii sa mbokk nga rus a bokk ak moom gis nit koo xam ne buñ ne laa kii sa mbokk nga sa war a bokk ak moom loolu nag ni muy amee ci mbokk ne lay amee ci mbokkum diine di amee ci mbokkum deret di amee ci mbokkum lépp dañuy fexe ba ñun ñi doon taalibe Sëñ Tuubaa di doon ay jullit yu rafetal seenuk taalibe jullit yu rafetal seenuk njullit rafetal seenuk taalibe may gën a soññ it soxna yi ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax day mel ni ab soññe ci wàllu jaamu yàlla ci jamono yi ci ñëpp la war waaye ci soxna yi moom gën nañ cee sàggan nañ gën a farlu ci muur seeni cër fexe ba seeni awra bu muy génn fexe ba li diine di tere ab jullit mu di ko wattandiku jamono yi nekk da ngay dem fii ci jumaa ji jullik ajjuma nga gis fa ay jigéen yoo xam ne leer na leen ñii ci lislaam lañ leen di tere julli ji ajjuma lislaam bëggut jaxasoo góor ak jigéen armel yii bari na kilifa yoo xam ne dañ ko daan tere seenu njaboot kon jullit yi nañ fexe ba lépp lu leen diine di tere rawatina soxna yi ñu di ko wattandiku ku ci mel ni soxna Faatija mii nag
kuy roy ci moom rawatina ci jikko rawatina ci ay doxaliin wala ay defin war ngaa bàyyi xel yu baree bare moom mii ñu doon waxtaane mooy koo xam ne ñi ko miin ñëpp ci woyofal boppam lañ ko xam te du ko woyof ndax ku Sëñ Tuubaa di sa waajur mënatoo woyof waaye foo ko fekk day toog ci suuf foo ko fekk mi ngi jàng wala muy julli jublu xibla kon mi ngi sàmmoonteeg war may lislaam doo dégg kàddoo mukk boo ko fekkee ni lislaam diglee kuy solu ni muy soloo da koy soloo ba noppi nag daal di jëlaat nag leneen muuraay muuraat ko ci kanamam ñi ko miinoon rawatina yeneen njabooti Sëñ Tuubaa yi ñeneen xam ñëpp sax noonu la ñuy def kon tamit loolu nañ ciy gën di bàyyi xel bu baax a baax fexe ba di gën a fonk ni ñuy melale ab jullit ñu fexe ba ku la gis xam ne yow mii melaw ab jullit a ngi ci yow waaye nag gis la ba noppi nag xam ne yow mii nii nga mel moom du ab jullit moo ni war a mel bari na kër yoo xam ne da nga fay dugg boo fa duggee ñu jàpp ne yow mii war nañ laa jox ab cër ci wàllu diine nga gis ñuy daw di njëkkante ji ay musóor rek di njëkkante ji lu ñuy muuroo loolu dañ ko waroon a def balaa sëriñ baa ñëw ndax lislaam da leen koo digaloon lu jiitu ab sëriñ di ñëw kon nañ fexe ba gën a góorgóorluwaat ci farlu man daal loolu laay dénkaane képp ku may àndal nag rawatina léeg-léeg ma di ko wax ak nit dama naan man de yàlla damaa defal tawfiq fi ma bokk mooy ñaari cër yoo xam ne yàlla defal nañu ko ci Sëñ Tuubaa benn cër bi mooy bokk ci njabootu Maam Mor Jaara borom saam mu doon koo xam ne nii ñuy melale nit ñu baax ñi jiitu woon lépp boo ñëwee da nga ko fekk ci moom mën a jaamu yàlla mën a tarbiya mën a defar nit lu waay gàtt-gàtt ci moom ab dégg da nga dégg ne daana jullee téeméeri rakka guddi gu jot danaa koy nettali naan am na mbokk mu ma ko mas di wax naa Maam Mor Jaara dégg naa téeméeri rakka la daan jullee ma ne ko waaw mu ne ma xanaa kon de ab sëtam war naa mën a def fukki rakka ak ñaar waaye may dama cay dolliwaat ko it ab taalibeem it xanaa war naa mën a bu du def fukki rakka ak ñaar war naa mën a fex kon bay def farataam kon xanaa ñu dolliwaat ci loolu amaat jeneen tawfeex ju rëy mu yàlla boole ñu waatit ak soxna Faati Ja muy suñu bunt ci Sëñ Tuubaa kon ku dajale loolu jaamu yàlla akub tarbiya bu sell akub njullit gu wér doon ab murid saadix kenn ku nekk war naa fexe ba ku la gis la ci loola nañ cay góorgóorlu bu baax a baax fexe ba daal suñ yitte yi nay fexe ba ñu fexe ba ni Sëñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ni ñu fexe ba di ñu bay mel noona daal maa ngi ciy soññe bu baax di ci soññ sama bopp di ci soññ ñëpp ku ma yilif ak ku ma yilifut ndax ak laabiire moom jullit yëpp a ko moom loolu moom dañ koy laabiire bu baax a baax di ñaanit suñ borom boole faj suñuy aajo ñun ñëpp yokk ñu ndimbal yokk ñu xéewal ñu yàgg fee daje yàgg fee laabiirante nii ñuy def te at mu ne it suñ borom di def ci ñun ak yokkute defal ñu ak njëggal ba defal ko suñuy waajur ya jiitu woon sax suñ borom dugal leen ci biir njëggal googu sama cant nag moom amutub yemukaay sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp kàddu yooyu daal laa doon jottali